si rek woote Serigne Touba ndax dafa waxoon ne nañ ko santale yàlla ci bés bi te alhamdu wa shukru kon jàpp nañ ne sant yàlla képp ku ko def da lay yéege kon sunu maam Serigne Touba mi créé bés bii ba tey ñu mën fee ñëw man cee jële tuyaaba kon loolu mën nañ ci am yaakaar nitu yàlla nag la mbiram mel noonu waaye ñun dañoo dabu si rek suñuy tànki maam ndax suñu maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu suñuy maam ñoo ko dalaloon ca Ndakaaru kër sama maam Binta Mbeng barke ba fa wàcci moo waral tey ñu ñëw tey ji ci dëkk bu tedd bii ci famille bu sell bii ci nit ñu baax ñi ñu ànd ak suñuy bokk la région du Cap-Vert bi nga xam ne tey jii borom ndombi tànk yi fa nekk yëpp ñoo ñu gunge ñu ànd ñëw ci bésu Serigne Touba bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala ñu gën di ko def. Son Excellence Macky Sall daf ma boole ci ñi mu wax ni dafa yaakaar ci ñoom pour dalug réew mi dafa yaakaar ci ñoom pour jàmmi réew mi moo tax booba ba léegi ñu sol suñu daal di dox jàmm jooju di lëkkale mbokk yi fu am conflit ñu dem fa fu am différence ñu dem fa fu am juuyoo ñu dem fa loolu mooy suñu rôle te it ñi nu jiital loolu lañ ñu jiitale dañ bëgg ñu représenter leen ci jàmm dañ bëgg ñu di leen doxal ci jàmm dañ bëgg ñu di leen waxal ci jàmm kon jàmm jooju moom la ñuy tàllal moom la ñuy woote moom la ñuy wax donc appel bi may wootee ci ndaw réew ñi mooy jàmm ji ndax ñoom ñooy ndaw yi ñooy avenir kon ñoom la ñuy xàllal jàmm ku lay xàllal jàmm nag boo ca ëpp tëddee yaa ko ëppale kon ñu ngi woo ndaw yi ci jàmm ñu leen di woo ci volonté ñu ngi leen di woo aussi ci ñu sàkku xam-xam parce que xam-xam mooy yor réew ak volonté kon ñu ngi woo ndaw ñi ci volonté ak xam-xam boobu donc je remercie le bon Dieu et nous remercions pour le prophète Mohammed alayhi salatu wa salam. Nous remercions notre guide spirituel Serigne Babacar Sy radiallahu ta'ala anhu. Aujourd'hui nous sommes là à Touba parce que il y a notre guide, notre fierté, nous en tant que Sénégalais africains, Serigne Touba radiallahu ta'ala anhu, qui a demandé pour qu'on vienne à Touba ou ailleurs, n'importe où, pour faire des doigts pour le bon Dieu. Et donc, c'est pour cela que nous sommes là aujourd'hui. Nous sommes là, nous sommes bien accueillis par le Khalif. Nous sommes bien accueillis par son porte-parole, Serigne Bass Abdou Khadre. Ce qu'on retient aujourd'hui, il n'y a pas de coïncidence, il n'y a pas de hasard dans la vie. Aujourd'hui, nous avons lancé notre site internet. Notre site, c'est l'Ebougui des médias. Et autour de l'Ebougui des médias, bientôt, on va déclencher, lancer complètement notre groupe de presse. C'est aujourd'hui les premières images ici à Touba. Alhamdoulillahi Rabbil Alamin. L'appel à la paix, le président de la République, quand il nous a reçus, il a compté sur nous pour la paix. Il a compté sur nous pour la jeunesse. Il a compté sur nous pour faire passer le message au niveau des jeunes. Surtout la paix. Seule la paix qui nous a réunis aujourd'hui. S'il n'y avait pas la paix, nous ne serons pas là. Donc nous faisons appel à tout le monde. La paix. La paix. La paix encore une fois. Rien que la paix. Toujours la paix. Et la paix pour toujours.